La Clé du Monde numérique vous donne des formations formidables en Wolof pour augmenter vos connaissances. N'oubliez pas d'abonner les formations avec Bonjour tout le monde asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax si ànd bi ngeen ànd ak ñun et aussi ñu ngi leen wax bu fekkee ne abonné googul fàtte abonné bu fekkee ne aussi am na loo bëgg wax nga def ko si commentaire yi bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour gën mën a yokk doole pour bu leen aussi fàtte di partager vidéo yi pour seen yomale ko fii et ñu commencé les choses asalaamaaleykum sama gars yi si doon nekk yéen si jàmm bu baax ñu ngi leen nuyu bu baax a baax di leen jégalu bu baax di gëj def vidéo gi après tey dañuy ñëw ak benn logiciel boo xamante ni gëj nañ si def vidéo yàgg na Adobe Illustrator d'accord Illustrator lu bëri dañ ko gisoon avant moo tax sawar mu ci def vidéo lu bëri bëri waaw d'accord tey dañuy ñëw ñu defal leen 3D comment on fait du 3D sur Illustrator donc loolu la ñuy gis tey nu ñu defaree 3D ak Adobe Illustrator comme que Adobe Illustrator dañuy def 3D et comme Cinema 4D dañu ci defee 3D yeneen logiciel 3D Adobe Illustrator est utilisé du logiciel pour 3D c'est le logiciel pour des choses virtuelles des choses comme ça ay correction logo et genre yi noonu quoi donc pour vidéo bañ a gudd dañuy yow commencé ñu créer benn nouveau document pour ñu xamante ne nii xamaguñ ni ñu créer document mais da ngeen war a dem ngeen xool vidéo yi njëkkee donc on va ver fichier et encore nouveau raccourci CTRL plus N d'accord impression A4 c'est bien format ñuy def paysage bu fekkee dafa gudd ba ngeen ko wàññi quoi sama bos doo doglu quoi bu fekkee dafa gudd ba ngeen ko wàññi comme noonu d'accord paysage premier benn plan de travail liñ soxla et lii grawul quoi et on va faire créer et ñu am paysage quoi li mooy paysage yéen ñi nga xam man ni moom mooy portrait quoi mooy bu taxaw d'accord on va enlever ça pour ñu bañ fee nekk di bëgg quoi ndaxte 3D fii dafa dis dafay réfléchir man mi da réfléchir lu bëri sax d'accord donc pour ce faire dañuy def benn texte après ñu xool benn objet loolu rek la ñuy def et ngeen xam base bi ñu expliquer kii roq-roqaani après ngeen defar seen affaire yi gën a graaw yéen a gën a xam daal comme d'habitude donc on va écrire un texte exemple on va écrire CMN TV CMN TV à la ligne tuto d'accord on va augmenter ñu augmenter taille mën nañoo centrer mën nañoo kii texte bi non ici après mën nañoo augmenter taille texte bi mën ngeen ko augmenter fii comme si mën ngeen ko augmenter fii ici waaye mën ngeen ko augmenter foofu noonu mais fii des fois da ngay li leen def shift pour ngeen ak fii quoi si coin comme ça du defar kii bi quoi après mën ngeen ñëw fii ñu xool benn police bu cool police bi xam naa ne bu ñu utiliser après si 3D bi mën naa bëggee affaire yooyu noonu on va essayer cette police pour voir police bi moom lu nga utiliser ay kii bëriwul quoi test rek xanaa police bi ànd ko ak logiciel bi dama ko installé police mi ngi tudd comment aquarium comment côté yi la tudd d'accord pour faire 3D bi nooy def pour que waa def volume da ngay ñëw sur effet après nga def 3D matière nga def résolution et comme révolution yi nekk foofu noonu extrusion et biseau révolution rotation yi matière lii moo nekk Cinema 4D en fait révolution mi ngi nekk Cinema 4D extrusion mi ngi nekk Cinema 4D donc on va prendre révolution
On va prendre révolution pour voir. D'accord. Lorsque vous appliquez l'effet 3D en matière, on peut mettre plusieurs secondes à chaque fois. D'accord, yaa ngi gis sur l'écran. Après ma ne ok damay avertir quoi dama fay mën naa prendre plusieurs secondes affaire yi noonu waaye comme ni mu ko doon prédire sànq ak texte bi aussi da ciy joué quoi texte bi ma téléchargé installé ko affaire yi noonu nekkul benn kii donc texte bi da ciy joué ñu bàyyi ci xel ndax ma jëloon benn texte bu gën a yomb def après su ma ko généré su ma defee 3D bi du am problème quoi d'accord ça va prendre un peu de temps. On va arrêter cette police là ñu jël beneen police bu gën a simple comme ça ma expliquer leen moo gën a gaaw parce que police bi daa xaw a compliqué ak objet yi muy ànd ak affaire yi nii yëpp xam naa loolu mooy tax quoi d'accord on va changer cette police là et il paraît que ñëw na on va essayer bu fekkee ne ñëw na boo cliquer sur delay dafa war a fonctionner donc ça veut dire waaye on va arrêter ça ñu prendre beneen police on va supprimer tout ça on va encore écrire mën nañoo changer police bi mais directement mais yaa ngi gën a xam quoi CMON TV tuto d'accord on va prendre beneen police la ñuy jël bu ñu jëlee beneen police ñu xool ñu jël beneen police bu gën a bu gën a neexal li police yi yëpp dañuy kii quoi on va prendre impact ça fera l'affaire on va prendre impact d'accord ñu yokk sa taille comme ça ok et mën nañu changer police bi couleur bi pour voir d'accord et bu ñëwee fu ñëwoon sànq effet matière et ñu def révolution d'accord bii moom mooy gën a gaaw que si beneen bi vous voyez bii ñëw fii di la wax sax ay yu ma xamul donc bu fekkee ne abonné go bu fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour yokk ñu doole bu leen fàtte aussi di ko partage ak seen yeneen ami mais vous voyez que ni da ko def sans genre rond bii nii parce que da ko def en révolution bii nii donc on va le faire bu fekkee da nga def extrusion ça va être comme ça vous voyez extrusion ça va être comme ça bu dee plan nga def plan ça va être comme ça vous voyez mais boo ko defee délai aussi boo ko defee bii dafay nekk comme genre bi vous voyez dafay nekk comme genre bi vous voyez dafay nekk comme genre bi dama la waxoon sànq rek dafay jël plus de temps quoi pour 3D bi fii nii ndax logiciel 3D vous voyez comment ça se passe donc boo ñu defee résolu extrusion on va utiliser l'extrusion ñu wan leen après mu gaaw sinon danañ gën a vidéo bi day gën a gudd en fait on va prendre l'extrusion pas révolution on va prendre l'extrusion et ici dans l'extrusion ici mën nañoo changer kii bi quoi positionnement bi comme ça exemple disons boo ko defee fii dafay tëral da koy tëral vous voyez daf koy tëral comme genre bi soo ko defee bi aussi avant arrière yëpp bi moo nekk yow vue avant bi moo nekk yow vue arrière bi vue droite vue haut vue bas vous voyez vue bas bi moom moo nekk nii et boo ko defee haut axe avant vous voyez bi la nekkoon sànq haut axe isolement à gauche haut axe bas on va essayer comme ça haut axe bas très bien et on peut faire profondeur mën nañu ko yokk vous voyez mën ngeen yokk
sa profondeur c'est trop. D'accord, vous voyez mën ngeen yokk sa profondeur ba léegi bëri na. vous voyez mën ngeen yokk profondeur bi. torsion bi aussi ëpp na waaw. yemal foofu. torsion bi aussi mën ngeen ko yokk. torsion ëpp na waaye ëpp na ke. torsion bi aussi mën nga ko yokk comme si aussi mën ko bàyyi comme ni mu nekkoon. affaire yi moom mooy kii quoi. 3D bi cool na mais torsion bi aussi mën ko yokk comme si mën ko wàññi. efficacité bi couleur bi yëpp mën nga ko yokk comme si mën ko wàññi. ici on va faire biseau. biseau c'est ici. vous voyez biseautage mën ngeen ko defar ay modification la neex. rotation ici c'est les axes axe Y Z. vous voyez axe Y Z. ici c'est les axes mën ngeen see def ay affaires yu cool. ici c'est les axes. extrusion objet 3D on va aller voir autre chose avant muy gën a gudd. donc on va supprimer ça. ici axe yi mën nga ko utiliser bi pour def déplacement bi rotation bi et tout. mën nga ko utiliser pour def li nga bëgg a def lépp. vous voyez c'est comme ça. vous voyez mën nga ko utiliser pour def rotation yëpp mooy kii comme cinéma 4D ni nga utiliser moom nga utiliser bi. torsion moom moo yaatu quoi. donc on va supprimer ça et ma leen nañu defee beneen 3D. exemple benn objet la ñuy defar. benn objet on va faire comme ça. ñu tracer benn carré benn rectangle comme ça. benn rectangle comme ça. je vais vous montrer. d'accord on va faire les arrondis. après ñu tracer beneen rectangle ci kawam encore ñu xaaj ko en deux parties. on va changer dañuy changer couleur bi comme ça ngeen mën koy identifier. ñu def ko noir. d'accord et ñu yóbbu ko ba mu xaaj ko comme ça. ñu yóbbu ko ba mu xaaj ko. donc on va sélectionner les deux. ñu daal di ñëw ñu def pathfinder ici. ñu daal di ñëw ci pathfinder ñu daal di cliquer ci deuxième bi pour dagg suñu objet bi. vous voyez pour dagg suñu objet bi. d'accord xaaj nañ ko. bu fekkee daa bëgg 3D à chaque fois ni laa koy def. bu fekkee daa bëgg objet bi nekk en 3D comme ni ma ko defoon sànq dama koy xaaj à chaque fois en deux parties. après moom dana ko compléter ak beneen partie bi quoi. d'accord donc dañuy ñëw sur effet encore effet et ñu daal di ñëw ci 3D matière. après ñu daal di def révolution révolution. vous voyez bu ngeen defee révolution dafay nekk comme genre bi. et ici on va faire delay pour voir bii nii pour voir. vous voyez bu ñu defee bii nii lu muy joxe. on va faire extrusion dafay joxe comme genre bi. on va faire encore ça. on va faire ça et ici CTRL Z à modifier. d'accord les angles là mën ngeen modifier angle yi comme ça. vous voyez mën ngeen modifier angle yi. torsion bi cette fois-ci buñ ko modifier comme nii lay am comme genre forme day modifier encore comme genre forme bi mais bëgguma see avancer lu bari. et bi comme genre modification bi am on peut avoir quelque chose plus cool là. d'accord décalage bi c'est pas grave. bordure fii boo ñëwee fii exemple la bord à gauche fii boo defee bord à droite. bord à droite da ngay gis suñu kii bi dafay changer en capsule. vous voyez dafay changer en capsule. dafay changer en capsule. vous voyez dafay changer en capsule. dafay changer en capsule. et ici boo ñëwee fii kii bi nii boo ñëwee fii si axe yi en plus
axe yi mën nga déplacer ko comme si axe y z mais fii nag yaakaar naa doo ça c'est lumière ombre bi quoi ombre kii bi ombre bi mu àndal quoi après dinaa la wan comment on fait fii c'est perspective ouais la vue perspective ouais après fii jëlal ñu koy lal et boo ñëwee fii si éclairage boo ñëwee matière moom moo nekk ni matière mën nga fi gis mën nga gis changer texture bi avec les textures qui sont dans Cinema 4D vous voyez comme si texture yi noonu vous voyez vous pouvez choisir n'importe quelle texture ngeen def ko comme bu ñu jëloon bleu bi comme bu ñu jëlee bleu bi exemple wala doré bi bleu bi ça va appliquer d'accord vous voyez ça va appliquer bu ñu jëlee couleur doré bi aussi ça va appliquer c'est suñu texture donc mën ngeen fi defar ay text ay kii ay objets yu rafet avec cette logiciel ma ngi def ay objets yu nice objets yu cool waaye bu ngeen def ay création bu yàgg bu ngeen soxlaa benn objet 3D ma ngeen ko defal seen bopp et mën ngeen a gis affaire yi gën a graaw éclairage aussi ça veut dire comme éclairage bi nekk fële ça veut dire ici la lumière bi mi ngi jógee dans l'autre côté ombre bi si ñoom lay féetee bi lumière mi ngi jógee côté bi ombre bi côté bi lay féetee bi lumière bi côté bi lay jógee ombre bi mi ngi féetee côté bi waaye comme genre bi nii waaye bi lumière bi mi ngi jógee fële ombre bi fi lay féetee comme genre bu mu noonu et couleur bi aussi mën nga ko changer en fait mën nga changer couleur bi nga def ko lu neex ni mu nekkee en rouge en bleu mën ko def ni mu nekkee en kii mën ko def en noir lu la neex waaye lu la neex ça veut dire affaire yi day gën a assembler intensité bi aussi mën ko yokk comme si nga mën ko wàññi moom moo nekk ay modification yoo mën def affaire yi noonu waaye et lu bari quoi les tons foncés tons clairs donc de manière générale lii lañ leen indiloon nu ñu defee 3D nu ñu defee ay objet 3D ak cinéma ak logiciel bi nii di after di comment dirais Adobe Illustrator donc loolu la indiloon tey ñu leen wax bu fekkee ne abonné goo leen bu leen fàtte abonné bu leen fàtte aussi di like vidéo yi pour mën ñu yokk doole bu leen fàtte aussi bu fekkee am ngeen bëgg ñu def si vidéo aussi ngeen def ko si commentaire ñu defal leen si vidéo d'accord donc objet 3D moom moo nekk noonu et ñu ngi leen ñaanal jàmm di sax si yéen